mandim ta pati ari jas la to mena gid manu pata pata gid manu der parce que toujours et bu comme bon gid manu rek ingar na waxtan pare na gi ha toujours mais gid binde la nu rek la aram sa ban mu tek no amayeten ke ingi dai da na wadu ingas ingas ne arfa anu naga unjiri nyum makare tewiri wa in kon ti mona ngi je dayke ti ba ha aje solo trop me iyo na den fa kobe in harit in domunde in dombay in imbas kana mbas bote presente yo ba avant de commencer à parler fané assalamu alaykum sama mbokki wa gandul fm ma ngi len nuy wa commune de Dionoir bi nuy na ñepp et té ñun ñu ñëwaat fi pour ñu waxtaan encore ci walu mangrove ngir mangrove ngeen ko jazz waaw ñun wa ante sangoma tay ñoo ñëwaat tay pour waxtaan leen ci loolu indi leen def benn waxtaan bu nga xam ne moom lañ ñu koy waxtaanee luy dem si njëriñi mangrove bi moom lañ leen indi tay pour waxtaanee ko mais bu ñu yem kese si njëkk bu ñu yem kese si njëriñ mangrove bi dañuy laalaale tuuti si tamit surveillance bi tamit moo tax tey daanaka waxtaan boobu lañ leen indi tey pour ñu waxtaanee ko waaw donc loolu mooy présentation bi donc man la te Salum Sané bokk agent air marine protégé bu Sangoma bi waxtaan boobu lañ leen indi tey pour ñu waxtaanee ko lu walu dem lu dem si AMP mangrove bi lan mooy njëriñ mangrove bi ban njëriñ la am si biir localité bi nii waaw donc bala booba dinaa bàyyi Adama Kébé représentant rajo communautaire bu gandul FM bi pour ñu mën a débattre léegi si waxtaan bi jërëjëf. Merci Jal, merci jërëjëf Jal. Alhamdulilah présentation bi dal na rafet na trop ñu ngi ciy seetlu nag lu bëri incha allahu ci katanu borom bi comme ni ci day tuuna rek ci mooy Salif Sané afoona air marine protection wala ay bo anoona lay tam ami ñe ñu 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 gannu wala commune jomba i jas rek mbirir bi i jas le a ref ka ando naga a faaxa faax mbaban ke ando naga den def no maaxole manam a canga yi buufa yin paan yin libin filakas filakas lepp mu refe no maaxole rek i jas ne a jeegi ten solo kon injas arafin dahar na ando naga ingaran gar rek subin men mais nak te daha mayu itam aussi anange war norte ananga ge kada itam kete ge kada te la far ananga ge kada fofu parce que yo ge na injas ne tahubo o khajore ne te wati na jebit jemte nen ma na manam te fort kon no hajole in a jeg différence fa o hajola yareta kawla parce que mana di jas te je jombe itam phénomène kaha o ken doyen fane i mbaxanji sens terok taha nanak i jas a jeg o njiriñ trop na bo i ngoda ani dako tok Salim rek te bato o wax jetaay na in manam na walu i jas xam naa ne dañuy dem ci yow rek nga waxtaan ak ñu
manam ci walu euh ñu tati mangrove parce que mangrove bi lo xamné ñeriñam kenn mënu ko wax bi di xal ko moy ko euh ñu tati buñ ko implanter li muy jëriñ ci environnement bi ak ni nga xamné ñoo lañ ko wara woto itam bi yak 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 ba ci am. Voilà, jërëjëf Adama. Bu ñu ñëwaaté pour wax njëriñ mangrove bi jazz bi comme ni ko waxé sant dañ koy waxaat waxaat dès li ñuy waxaat ni toujours même chose rek lañu mëna waxaat fii. Donc mangrove bi dafa am njëriñ bu nga xamé bari na lu muy njëriñé ci walu environnement bi. Buñ ko démé buñ ko jëlé ci walu environnement bi côté geej bi mën nañ la wax dafa jouer rôle bu nga xamé rôle bu importance la ci walu souf bi. Donc mom boko gissé fu muy faral bi sax dé jouer toujours rôle de balancement ci côté geej bi ak tefes bi. Mon toujours rôle balancement bobu lay jouer day protéger souf bi bu nga xamé souf bi mu baña geej bu ñëwé day daf koy gëna enfoncer pour mu gëna progresser ci bir bu dé ci dëkk bi mu gëna dugg ci côté dëkk bi. Donc mangu bi mom sa fu muy samp racine am yoyu yu muy samp nonu motax toujours foko fek côté bu muy sampé c'est toujours zone de balancement lay nek zone bu nga xamé geej bi ak tafes bi lay nek bu nga xamé geej bi buy progresser momu en personne mangu bi mën na ko téré pour geej bi mu bëgg mu mëna progresser ci biir. Donc lool motax mangu bi importance muy jé côté bobu dafa am jëriñ bu baaxa ba lool motax toujours boko gissé côté bu muy nek do fara di giss progression ndox bi toujours mom day barré barrage la dal pour encore pour tout dire barrage la zan barrage la dal lay nek. Donc geej bu ñëwé day door du dugg mais toujours day arrêté souf bi day barré souf bi ndox bi daf koy barré ndox bi du mëna dem ci ginaaw bi manam ci ginaaw bi donc du mëna ndox bi du mëna progresser pour mëna dugg ci biir dekk bi lool motax mangu bi dafa am importance bu nga xamné ci côté bobu lay jouer. Buñ ko jëlé ci walu aussi nous nous jouons aussi si voilà d'embe côté génie tamit d'une du bobo l'année d'une des côté mangue parce que vous qui c'est si bonoï mangue il est si vous côté bonoï toujours génie faut l'année d'une gel vous qui c'est mudiam si côté bonoï vous n'êtes que si côté bonoï faut la donner en sécurité parce que mon oncle d'embe mal qu'au fond pour le génie qu'au fond fofu la génné di néné bé sen jeen doomi buñ magé ñu soga génné pour dugg ci côté océan bi. Donc lool mo aussi dafa am importance bu nga xamé jé nako fofu importance buñ bu baaxa ba ci walu côté geej bi ci côté jeen yi ci mangrove bi dañ fay dund waaw parce que aussi bo gissé ci environnement bi aussi bo jëlé ci côté environnement bi aussi parce que mangu bi day nek li nga xamé mom toujours day wañi tension xorom bi parce que mom toujours xorom tension xorom bi tamit da koy wañi ci biir geej bi bo xolé feuyum bi manam xoba xobi xob bo gisé bamu dem be zone bo gisé bamu dem be am couleur bu zone nga xam xorom bi moko rey motax mu dem bu daanu rek bu demé bé zone rek dang koy gis mu daan c'est parce que lan la xorom bi dafa nan xorom bi bamu ki xorom bi la dul la nan daal bamu mandi motax mu am couleur bu zone bi day mujjé wadu. Donc mom toujours non lay dundé donc motax lu jara ar nga xamé population bi nañ ci baye xel ci lolu parce que mangu bi importance am bi vraiment mom mënuñ ko wax dañu jéxal ko luñu wax dañ koy dañu am luñuy baye mais ñun liñu jota fréquenter aussi biir localité bi
mom rek lañu mëna wax donc motax dafa jaar li nga xamné dañ ko wara protéger wu lool motax toujours état bi dafa indi collaboration avec des projets bi nga xamné dañ koy appuyer dans le domaine bu nga xamné pour le reboisement de la mangrove toujours pour ñu mëna mangrove bi digëlé dund n'empêche yo bo dundalé côté bi amna côté bi nga xamné tamit peut-être day yakku le motax toujours état bi mu jinné ka en collaboration avec des projets bi nga xamné ñu mëna appuyer ko dimbalé ko ci côté bobu pour ñu mëna mangrove toujours ñu baña ko ñatt ci localité bi le motax ñun au niveau de l'AMP de Sangomar on est en partenariat avec le projet AMP Mangrove bu nga xamé tay mo ñu doon jappalé ci toute activité bu nga xamé ci walu mangrove bi motax ñun ñu neko AMP Mangrove am ci fofu la jëri fofu la jogé parce que dafa duggal loxom bi yépp ci li nga xamé ci mangrove bi lañ koy sukkandu motax tay AMP Mangrove activité bo gis tay dans le delta du Saloum AMP Mangrove duggal nako loxom bi yamul kessé ci reboisement de la mangrove mais tout mu ngi ci côté bu nek bu nga xamé activité bu nga xamé dans la zone du delta du Saloum AMP Mangrove duggal nako loxom bi dem na ci surveillance bi dem na ci suivi bi ñu koy def moy suivi bi mën nga def reboisement bi tay reboisement bu ñuy def ni tay yépp at bu nek chaque 3 mois bu leen defé tay reboisement bu par rek dans chaque 3 mois da ngay def suivi pour xol comment s'évolue la mangrove est-ce que mangrove bu ngeen reboiser bi mu ngi avancer wala mu ngi redresser wu bu ñu redressé il faut ngeen outat encore jangal pour xam dal mota croissance bi mu wagneeku wala lan mota mu gëna perte croissance bi lool yépp si loxo ARP mangrove mo la nek donc mota mënu ñu dem sans ARP mangrove bi activité bu ñu def fi c'est l'ARP mangrove mo duggal loxom bi pour ñu appuyer ko pour ñu mëna dem surveillance aussi bu ñu waxé surveillance bi dans le cadre général surveillance bi ARP mangrove mo ci duggal loxom yëmu ñu kessé ci surveillance geej bi parce que gars bu ñu waxé surveillance mi faut côté surveillance bi ci geej bi rek la ñëm non mu ngi toujours ci côté TFS bi côté Allah bi yépp pour xor évaluation de la mangrove donc pour le moment fofu la mëna yëm ñu mëna continuer ci discussion bi jërëjëf Daïm vraiment déglu nañ la et puis aussi déglu nañ la non le demain peut-être ñu traduira ko ci CRM et mu na la nité day tuna a djéjé o ngidi ñu trop la ken day ka rek indias wahé ñow manam na juam té té la bu wahé ñow na juam té ya té tam kon té na kan la ki inté kéré a ñowa parce que bo dé ay ya ké on ké na nafa né gira ma misal ajida ko jumbo demo la na mi en face di vivre de la na di bi le gaw balu le na di vivre na te balu di yasna awat ite wat na idem ayya ke ngrada dret to ki jasnen na ci jalen men de le a ngo ko ni ye yasna ni te so ni na donc a jam misal ci ak ko anona ga muy mu adanu mu no mu jamu adote e kemen ti anona ga den o ma hole ayakan in injas ne suku na ya ke suku badore isadi ti adanya u fole rek sadi fuan ke lanke ka hana be anona ga den suku competence wana ter meri fane panga ambassade no den ten pa ter media mufte lanke da te mati lu de takini apa men parir na ko ma hole ko laké am bañu nga ma rek to ma wolé to ki injasné agar to gara nga to ki injasné afa nga ni lay yaa rek wa wara ay injasné to wara nga injasné rek laké kam bu wa no ma wolé té djom e injas arif ba anona ga
o lenglembe ya o kin botkiran nanam gotano nare problème bay tout sou fa ko dalé ayona ba hamma namre fa fam fané o retana ko soxla ji hono tel bo jek pelo du babot na saha ki pari la fa o ma hore na ala mo ta bo kam ni sa o bot maha o godama maha la ne waro na bot godit a pienga a ko rek o ha kuma sey da a gari da hina ne ti jas fide der inde ta bo a te mangrove manam na war du garde fane we do ka partu ateta we na jalla chalil ka ha tere chalil ka anona gait tinu giona vine na ngana na ondeta mere anna ona ngana ondeta ufia ten ke anona ga tere ondiri nyonga ufeto na are fo ndiri nyonga ufeto le jali na baro yak jali na baro yak ko jajal injas men alebea te jalta ko sitam boeta do nyaati kay titam ruwa ho ro kami injas ingara na ngiano na ga tarre achimbale achimbale refe ya manu felo mare ko jimma ko nanga reta hanu yo fi kurelke kurel chapu mal chapu aise ke pre buma ke pam ke pejer ke hanu yo panan pa pa le hanu yo fade bo me ano la ga tene ko plaza le pa pa le ke ta gan a ante ga on ge pin na ran fa de ni kuma sei ese no anu se venyare ko no anu lo finare ko ma ha ke ba na tam no ba ko kenu mu fa kenu mu fa na se venyi fani ko wala lo fin ki ko na la tioti me khatta no na o du fa man ma ana nga yo ba na asahala me khatta no na o du fa man ma ana nga sa yo ba na asahala arfa nga to injas ne watin ti jo na dota na ka manam me gisto na den lo fi na re ko bi si nga den lo fi hanen nyu fo asale arfa nga se me nyere fi ta o si nga den na se me ana nga nyu fa tro asale e kento wo tuso ai pe mangrove e fa air marine protection fane re plan ne delta pan di salu pre group ma ke e fi we anona ga den def after ke den after the development ke na bidas ke hop anda nga yihra aba aku ajiha kon ai pe samo ai pe mangrof ter fi mali magna anona ga ino inje ongi dim den no we get down the delta fan pas ni ngi ala in khalis no façon wala anona ga pour mena ingenda bara yako dan ukino hena onange boye manam ugiwa paski ugiwa nge oye anona ga tin jiku isa bule puro boho bidene o puro hol to hol nge re trawa cha wa yo o do fa kon ino fuk pati yo fa ai be mangrof yo fa air marine protection fa le grebna na delta ni salu fa ni manam ingarde injasne imbu injasne iyakar injasne yir mi jasne to yiri ma ako en chef jerejef e dañu ñëwa toujours ci walu mangrove parce que tay bo gisone tamit da ngay wacc ci bir geej nga jaaré ko ci bir bolom nga jël ko ben document nga jël sa appareil photo bi sa appareil téléphone bi nga def ben genre filmage vidéo touti une heure temps à peu près ngay filmer fofu mangrove bi ngay filmer fofu sa fu ngay départé be fu ngay egg filmer nonu bo paré nga ñëw duggal ko ci sa page Facebook bi nga duggal ko nga xor commentaire yi naka lay ñëwé fofu par rapport nombre de vie ngay gis
est-ce que di ngay gis fofu nga xamé sa dina la wax c'est pas joli ou bien rafetul ou bien mal toujours lo gis rek dañ lay commenter boy sa page bi rafet na sa photo bi rafet na sa vidéo bi rafet na do mako envoyer do mako envoyer lan moko waral c'est parce que la végétation bi lu mangrove bi di produire rafetane bu muy gene nonou dolu kessé de jarna lu nek da fay indi wir bu yaram da fay indi li nga xamé momu ñepp la do xaar ci yow rafetane bi dekk bi ni muy jëñé ci walu localité bi donc motax mangrove bi luñu wax fi duñ ko mëna doyal parce que tellement que mangrove bi jasmi indi na li nga xamé ci côté geej bi mom waxuñu ko parce que lool buñ ko waxé ça c'est li nga xamé peut-être dañ koy waxat waxal mais importance bu mu am ci geej bi mom kenn mënu ko lam duñ ko mëna wax amul benn ndëriñ ci biir geej ci biir ndox bi protection bu muy def kenn mënu ko wax donc motax toujours dañu nek di xé naka lañuy def pour protection mangrove bi ñu gëna ko améliorer parce que tay may la permis nga dem ñaan pour ñu may la permis pour coupe de bois mo taxu nga dem dag mangrove bi étant donné que toujours yaangi dag mangrove bi nga né peut-être man bois mort bi la dag bi yakul dara ci nga gëna def danger parce que bu nga dagué ni ubi nga déjà yoon ndox bi fu mu wara jaar pour mëna dugg ci biir té loolu la toujours loolu lañu xé ni pour ndox bi mu baña am yoon fu mu wara jaar donc loolu motax toujours dañuy nek en collaboration avec l'ANP mangrove parce que état bi kessé mënul dem loolu motax toujours mu out ñi nga xamé dañ ko mëna jappalé ci benen côté bi fu nga xamé mën nañ ko xé ci côté mangrove bi niñ koy yaké yamul fi kessé ci delta di salu partout fo dem nañu be mettre espèce bobu espace de protection espace protection bu nga xamé mangrove bi kenn waru ko yak kenn waru ko dag même benn bande bobu sax bu ngay dag lu buñ la gisé nga tag benn bande bobu sax buñ la ko gisé rek am nga problème benn bande nga né da nga bëgg bande peut-être pour sam benn né wala sam benn mbar nga dem nga dag benn bande buñ lay jappé am nga problème lolou amul négociation motax toujours dañ leen ñaan wa population locale bi nga xamé ina nek ci zone bi ñu jappalante ñaar loxo ñu dimbalante ci walu protection mangrove bi mang bi say bu yakoué fi ñun ñeppay sonu parce que tay aussi bo gisé ci environnement bi tay lembi presque bo gëlé ci lembi gaay légui mom lañu gëna bëgg sa légui fo dugg rek di la ci lem lu mu lay jëkkal laat est-ce que am nga lem mangrove lan mo tamul laati la lem mangrove parce que ndëriñ bu mangrove di fournir si yow sa gur yaram sa yaram bi sa kessé lolu motax toujours légui gaay toujours dañuy profit dañuy bëgg toujours di laat lem mangrove bi té bu len exposer fi lem ku ñëw pour laté lem rek da fay laat bi ban lem la nané ko mangrove la mu né la bi ban lem la nané ko bi lem bi ci Allah bi la gëlé yo xamna né di nga yag fofu wax ñu la do jarlé tan mais di nga yag fofu tant ko borom lem mangrove bi jéxul mom yo mom xamna di nga yag fofu motax toujours dañ leen ñaan ñu jappalanté ci liggéey bi ci surveillance mangrove bi ñu baña ko yak parce que tout projet yi nga gis ni ci dëkk bi yëpp projet bu dugg ci fi c'est naka lay def pour mu def un reboisement de 1 hectare ou bien des hectares pour la mangrove yakarna ñun fi au niveau de ñojor ñun yakarna amatu ñu zone peut-être amatu ñu espace peut-être bu ñu wara reboiser peut-être et aussi reboisement bi c'est pas n'importe fu nek nga mëna reboiser sa mangrove bi dafa am zone nga xamné bo reboiser mën na évoluer
amna zone nga xamé tamit bo lo boisé lo boisement bi du dem di nga sonu di nga dépenser mais do am résultat bu nga xamé mom nga bëgg waaw motax toujours liñu jotta am ni ci lo boisement bi nañ ko ar ar bu nga xamé ëlëk suñu doomi liñu sonu ñu tam ñu xam li ñu ñoko défon am nañu jëri suñu doomi xam li suñu mami ñu suñu baay ñoko défon fi am nañu jëri ci loolu bien vrai que peut-être ñun buñu défé ro basement bi ren mën na ko dé duñu gis jëriñam bi mais ñu wara ñëwaat nañ xam lan moy jëriñ ay lan moy jëriñ mang bi lan moy jëriñ jass bo bu ñu waxtané loolu loolu mo tax lu jara lu mang bi bu nga xamé lu jara protéger la ñu baña ko yak ñu baña yak mangrove bi si ñu la aré tay buñu dagué mangrove bi ñen xam ko ñun on est menacé par la mer mang buñu ko dagué ñen xam ko on est menacé par la mer espace bu ndaw bo gis mu yaatu mang fu mu nekkol espace bobu nga xam ngay tay dafa étouffé won dafa séré won mang tay nga ñu nga gis dag nañ fofu ndam on est menacé par la mer de moment en l'autre li ngeen wax nonu waama bu joggé fi ndox bi mëna progresser té ndox bi fuñu xassa jaar touti rek jéxna jël nako fofu def ko yolam bi mais tant que mang bi mu ngi fi di dund normal ndox bi numu am doole du mëna jaar parce que mang bi mo koy protéger mang bi mo koy barré ndox bi du mëna dem souf bi day barré souf bi day nek sur place du dem fenn ndox bi numu duggé di génné mom day indi souf bi dëna ko séré fofu souf du dem fenn souf bobu ngay gis nonu mom mo tax barrage bi mu gëna sax légui imagine toi tay nga tag ma espace bu mangrove bi bu dé rek ndox bi day dugg nga ñoo gis ndox bi peut-être mang bi dé la xara ma jël lu mu jotta bay fofu comme racine yoy nga ne xara ma essayer goudi ko pour ma ana gëna am mat bu wow lo mako nga goudi mat bobu wow bobu ngay goudi nonu nga ne ko xara ma goudi ko pour ma dem defé ko togu ci nga gëna ubi yaatan ko benen yoon bu nga xamné ndox bu ñëw facilement lay jall mais tant que peut-être li ñu jotta tag yaang koy bay fofu ci souf ndox bi machallah bu ñëw mën na baña aussi am yoon pour jall day indi souf bi mais ndox racine yoy ñokoy barré souf bi mo koy ba mo lay bay fofu souf bi daf koy bay fofu ndox bi delu donc balancement de mer bobu mota ndox mangu bu nekké fofu balancement de mer du mëna progresser comme nu ko wara progresser day wañi doole bi ndox bi nu mu ñëwé té aussi buy dem mu bay fofu souf bi souf daf koy bay sur place mota vraiment il faut ñu bay ci ñu xel ci lolu ci surveillance bi surtout waaw buñu wa peut-être surveillance bi ci geej pek lañ koy surveiller comme d'habitude nim ko waxé surveillance bi mu ngi ci geej bi mu ngi ci deux côtés si vivi aussi c'est la même chose loy jëmbat il faut nga surveiller def ko suivi parce que garab lolu la bëgg garab dafa bëgg boma santé fi nga ñoo néméku ma ma xam vraiment li ma tégué fi da nga bëgg jëriñu mo tax peut-être nga tégguma fi surtout mang bi ni bo gisé suñu mami parfois ñu génn jakarlo ni ak tefess bi c'est pas que mang bu fa nek nonu ñom seen bop gis nañ jëriñ mang bi nu muy progrès nu leen jox air environnement bi bu mu leen jox ñom yegg nañ ko seen yaram day fay sayram mang bi ni waxuma la sa mang bi kessé aussi mais garab yi mais comme ñun tay ñu ngi ci domaine mang bi importance mang bi motax il faut vraiment ñu dugg profondément ci biir mang bi ñëriñam yi moy dafa bari daf lay jox air bu normal daf lay jox jël daf lay ar sa dëkk daf lay jox tamit environnement bu nga xamé bu sain environnement bu rafet waaw mota mang bi jarul ni koy yakal boko yakalé rek ëlëk yaay sibi sa conséquence
da nga ne bu ma xamone kon war mon def lima def ni warona baye affaire bu jall donc vraiment Adama yakarna sama dernier cadeau bi la jenni pour wax la ko content na ci émission bi di remercier wa AMP Mangoro bu nga xamé tay ginaaw yalla ñoo nek di ñu accompagner ci toute activité bu nga xamé AMP Sangomar bëgg na ko def loxo bi jotul bu ñu solliciter AMP Mangoro bi AMP Mangoro mën na leen mu ngi leen di jappalé ci domaine bobu vraiment di nuy di leen nuy AMP Mangoro bi di nuy coordinateur bu nga xamé mo nek tay coordinateur AMP Mangoro di ko remercier beaucoup et jarlé ko ci sama conservateur bi et tout agent bu nga xamé mu ngi ci AMP Sangomar ma ngi lay koy nuy di leen gërëm vraiment di leen wax vraiment content na ci yene duma mëna wax leneen dal wa parce que peut-être olof tamit bokku na ci waxtan bi parce que ku nga xamé mom du olof la nampé pour mu waxtané olof pour mu na waxtané olof bi indi ci tous les débats comme ça vraiment de poser problème mais n'empêche il faut dal nga sélectionner ya bo sélectionner di nga xam ki li la bëgg wax ak li bëggulon ta wax ni peut-être dafa diwulon wolof motax peut-être li rëc ko mu wax mais vraiment ma ngi jéggalu ñëpp di balu ñëpp quoi buma déraper tamit ñen xam tamit c'est indépendant de ma volonté aussi tay mako tamit mais bëggew mako lool mais vraiment je vous remercie et ma délu cadeau bi à Adama pour mu tej peut-être émission bi jërëjëf jërëjëf capitaine jërëjëf ma sére ino ye ngi mako ngi may tam aussi AFP Mangoro ngi may tam nekkalo fane Diallo agarit na agent ke def na nek dina fuk ino ye ngi ma len lu na la nete lay tuna ay jess ko je jom ngi bo ya na ga way lu waxu lay fuk ko defa kon ndi ne ino na ngadi kay no fuk gena no lay rek ino na ngadi ka ino fuk gena no lay ngi c'est-à-dire que nous avons dit que nous avons 20 ans avec un diaka vraiment qu'on a fait, on a dit qu'il faut qu'on développe. Et nous avons 20 ans avec un diaka vraiment qu'on a fait, on a dit qu'il n'y a pas de temps pour finir. Puis, en achat qu'il y a, en barandam, mais il faut qu'on barou dam. Et t'en ref pas. Ou qui nous vient en fiaka à Noraga, et venez une gestion pour les gens. Et la team condamna pas, surtout les carrofanes à Noraga, Galou TV, par AP Mangrof, en binam, Machala, Inouye Diatel, à Pau, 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 à